gore kay jàmbaaru fàkk tëdd jàngi yow de xam nga ne boo fekkee woon jamonoy Lat Joor xam nga ne boo fekkee woon jamonoy ñoom Alburi. d'accord waaye loolu day fekk nga raxas réew mi ba pare réew moo am ay plus de 20 opposants ëpp na ko milliardaires une presse qu'on manipule une administration corrompue ah boo fa wàññee say prérogative doo yore réew mi lii da laa xam man léegi nag c'est au président de voir président amagul toogaay xoolal jàpp. On aime bien prendre en exemple les autres pays nga xam ne comme ay France ay ñi nga xam ne moo nekk États-Unis entre autres ñu nekk des pays yi nga xam ne justice moom ñu naan justice ci doomu aadama amul lenn si mat mais foofu da ngay gis ne carrément le président nekkul ne moom di siège si li nga xam ne moo nekk si ay conseil supérieur de la magistrature donc pourquoi xam nga la problème ñàpp ñool notre justice amul le problème avec la population mais c'est avec les hommes politiques aussi. xam nga ñàpp le problème c'est pas que le président siège ou pas le problème c'est la façon de d'élire les magistrats maanaam les procureurs aux États-Unis le maanaam en France le président il siège Oui. mais France président procureur ayewoo ko nekk président terewu ko tëjee information judiciaire ci yow on a vu l'affaire Sarkozy on a vu l'affaire nu mu tudd Chirac dangay nekk président ñu tëjee information judiciaire ci yow Sarkozy avec l'affaire de la dame là comment elle s'appelle première fortune de France bi waaye subhanallah dame bi tur bi dana ñaar wala internet yi dinañ ma ko bindal moo nekkoon première fortune France nga xam ni amoon na problème boobu ak Sarkozy mais dossier boobu dafa topp Sarkozy pendant tout son magistère li am solo mooy nañu fexe ba façon bi ñuy nommé procureur yi mu indépendant ci les prérogatives du président de la République y am des procureurs pleins avec de leur plein pouvoir mun autosaisiru de gré ou contre le président de la République bañ a am sens interdit loolay affaire bi tijji conseil supérieur de la magistrature à d'autres à d'autres figures d'autres forces d'autres autorités d'autres institutions man voilà madame Bettencourt merci Mortala Bay mooy l'affaire Bettencourt mais dafa topp Sarkozy ci magistère am yëpp donc li am solo mooy fexe ba jox doole procureur de la République Donald Trump président des États-Unis la nekk procureur spécial d'enquête sur ses liens avec la Russie si oui ou non les hackers russes ont saboté la campagne de Clinton nu mu tudd maanaam pour defaral ko si oui ou non Trump a été reçu par Poutine a été reçu par son chef de service de renseignement extérieur ndax dañ ko jox xaalis ou pas s'il y a eu des contacts ou pas mais loolu Trump limogé na ci ay ministre am chef secrétaire national am mooy l'ancien général Flynn xawma mais limogé nañ ko ndax dossier yooyu te boobu Trump mooy président États-Unis donc problème bi du siège ou pas mais pourtant Trump day joxe avis pour fal les juges cour suprême ou pas non day ankañ si day joxe avis parce que yaakaar naa pour ñu fal ñoom it li nga xam ne mooy équivalent conseil supérieur de la magistrature mooy seen cour suprême bi juge yooyu les 7 xawma les 600 Trump joué na ci pour contrer noir boobu Obama faloon ou pas li am solo du loolu mais façon bi ngay nommé procureur xam nga Trump mi ngi joxe avis ba tey loxoom mi ngi ci foofu ba tey mais n'empêche le procureur a les pleins pouvoirs de s'autosaisir contre lui le président attention faut pas affaiblir aussi de trop l'exécutif man d'accorduma ci loolu de ab xottu nii d'accorduma ci de gis nga président Diomaye su fexee ba wàññi ay dooleem xaaral ma ñëw si xaaral ma expliquer la situation actuelle bi moo permettre le président Diomaye mu wàññi ay dooleem ndax dafa toogagul bu baax su président Diomaye wàññee ay dooleem par exemple tijji dossier judiciaire u ancien responsable bu régime bi lan moo ñu leer ne ils vont pas corrompre X ou Y attention
c'est très délicat. mais Cheikh Ousmane yow li ngay wax ni da ngay mel comme qui remettre li nga xam ne moo nekk en question la crédibilité de nos juges aussi pour ne pas dire. mais loolu du man maa ko wax y a eu des problèmes yu mel noonu. attention xaaral ma ñëw rek yow Benno Bokk Yaakaar mi y a même pas longtemps tooguñ fi woon fii la dañuy tijji enquête si le sommet de notre justice nous avons aussi xoolal gis nga njàpp contexte politique moo fi ne ba tey dañuy war a laal ay dossiers am ñu war a enquête ñooñu yor ay milliards l'argent ouvre tous les portes foog président def ndànk attention na raxas ba pare ñu bu ñu raxasalee rakaay bii ba pare su ko neexee nag mu teppit boppam sànni ci au conseil supérieur de la magistrature man damaa bëgg décision yi muy jël bu mu ko jëlagum léegi bañu ma mu génn de donte man sama xalaat mooy na toog te maam te gën ko tijji mais bu dee dafa bëgg génn na bàyyi ba raxas réew mi ba pare man loolu laa gëm il faut pas s'affaiblir face à ses opposants aussi puissants képp ku ko digal na xam ne du def réew mi day jël ay décision du dem fenn man maa la wax loolu tijji ay dossier juridique du mujj fenn buñ ko bind dañ ko bindoon na bu ñu jotee réew mi waaye ban réew la ñu waxoon buñ ko jotee du réew mii de du déedéet ñoom xamuñu ne nii la ñuy faloo parce que musta xam ne buy falu 80 morts dana am 1000 et quelques détenus tant de blessés et d'exilés situation bu nekk da ngay adapté wu def intelligence politique man lii laa leen di digal de man de président Diomaye bu ma woon na ma chef bi loo xalaat ci situation bi mën a ko maintenir say réforme ba nga raxas réew mi ba pare boo amul doole yi nga war am doo raxas réew léegi nag ñoo newoon ca dialogue ba naan dañ ko raxas na génn dañoo bëgg mu génn ñu yaataayumbe attention président téewugul l'état téewugul réew mi teel na de waa fii voisinage l'affaire Bettencourt wax nga dëgg moom la kay mooy le cas de Sarko na bàyyi ba ci kanam mu door a réforme day nekk réew mu dal justice bi nga ne ñi nga xam ne moo nekk opposition yi nga xam ne ñu ngi en phase 2 dañoo puissant li nga xam ne moo nekk administration bi aussi keroog cette semaine bi on a comme l'impression que le premier ministre Ousmane Sonko aussi dafa jàpp ne au niveau de l'administration aussi war nañ ko xoolaat mu mel ni comme la politisation à outrance bi nga xam ne dañ leen ko wax ci Sénégal finalement dafa toucher à toutes nos institutions. mais bien sûr xam nga da nga amoon yow ñoo xam ne ils étaient trop puissants ils ont fait 12 ans au pouvoir ñi fi toog ñu bëri ñoo leen fal à tous les niveaux da ngay comprendre des fois sax ñooy seeni complice ñooñu nga bëgg rocci yow doole bi nga pression bi nga amoon ci ñooñu ne leen dem leen gérer ma seeni complice duñ ko def te boo xoolee agitation presse yëpp fan yi lu ko waral bi ñu sentir dossiers yi ngi bouclé parce que les dossiers sont bouclés waaw man kan xam naa ñoo xam ne moom prip ñu ne muy ay la prip laa prip waaw boobu moom kenn ci kanamu foofu waaw yi ay dossier la mais est-ce que pas suma dossier yi daal xam naa ni du ma ko béqeegum ndax tey laa ci jot am na ay yu ma ci ñamaloon danaa ko gën a gëstu su ma ko gënee gëstu ma ñëw lenn daal danaa ko tudd maison yi nga xam ne caisse de sécurité sociale ñoo ci nekk ñoo ko yor des maisons entre Fann Résidence et Point E dafay duggaat ci kër yi ma la waxoon mooy kër yi ma la waxoon na la c'est des maisons de l'État ñu jox ko ay nit ñooñu yor ko des fois transformé ko ñenn ñi suuluwee ko te dañ ko aaye ci contrat yi kër yoo xam dañ la koy joxe 200,000 300,000 day dem di ci fayeku des millions jox ko ay entreprise wala ay société yooyu yëpp danañ ci ñëw xam nga tuddaloon naa la ville wetu école Lamine Gueye environ am na yeneen zone yoo xam ne am na yeneen kër état bi fi mu amoon kër bëri na lool te yu ci bëri yoratu ko léegi nañ ko joxoon ça fait plus de 20 ans ñoo ko dëkkee génn nañ sax léegi di ko loué dëkk seeni appartement mbaa seeni kër di fay ak seeni millions mooy dinañ ci ñëw même sax si jamono socialiste yi permis d'exploitation yi
ñi ñu jox suuf fii jam ñaajo ñu wax ne dañ fay créer ay société ba pare di ko tong-tongee di dagg di jaay gars yi ku foog ni niituñ la rek ñi ngi ñëw seen kaw li ngeen di bañ nguur gi di ko gisam ñun dana ñor torche di leen ko nit naan leen xoolal président xoolal fii xam nga jomaay léeg-léeg mu dox romb benn pax sama genre yee kay dëpp rek na ko président pax bee xool ko waay fekk pax bi njëriñ fa gars yi réew moom danañ ko teg ci yoon. est-ce que waruñoo baral seen tànk par rapport ak loi bi ñeer wàllum lanceur d'alerte parce que man je reçois beaucoup de volets si sama biir portable bi ñoo xam ne fu mu toll nii nee nañ ñi meegul toog si plateau yi parce que amaguñ loi bu leen protéger dana ma joxal ñu ko clé d'or. Effectivement oui donc statut alerteur bi lanceur d'alerte bi war nañ ko baral buñ ko baralee man gëm naa ne jour biñ koy taxawal maanaam ñoo xam ne guddi googu la ñuy jël avion génn dëkk waaw mu statut d'alerteur surtout xale yu jigéen lu bëri alerteur lañ nar a nekk waaw man kenn maa la ko job la ñoo xam ne yëpp gaa yi ku raay seen bopp yi ñu wax xale yi liñ xam dafa bëri de man gëm naan xale jigéen lu bëri alerteur la ñuy nekk ji moom kenn ñoo ci gën a bénéficier mooy xola ñooy non mënul ne xola ñooy nekk confident yi moom fii ku dénoncé te yoroo preuve ñu jàpp la ñooy nekk dénonceurs yi ñooy nekk tamit nu mu tudd maanaam ñoom it ñooy prête-noms yi ñooy confident yi ñooy prête-noms yi ñooy dem dénoncer ñu compaleen ñu dem xëy na li ma la wax rek ba yëf yi tijji da nga gis rek xale yu jigéen ñu bëri foofu